est-ce que yow di nga faral di am ay objectifs yoo bëgg atteindre mais doo xam nan ngay def ba accomplir leen est-ce que yow di nga toog di seetaan ay vidéo yoo xamante ni xamoo sax lan moo tax nga leen di seetaan crois-moi loolu du yow kese lay dal mais boo laajee jeunes yi 80% yi lan moo tax lancé wuñ seen business ñett yi dañ lay tontu soit amuñu temps amuñu connaissance wala amuñu ku leen jàppale. Imagine nga jël 3 mois concentré wu pleinement ci say objectifs concentré wu ci sa bopp rattraper le temps perdu. Pour réinitialiser suñu cerveau 7 étapes kese la ñu soxla te 7 étapes yooyu première bi mooy éviter toute source de dopamine. li gën mooy dindi lépp loo xamante ni daf lay distraire ci sa téléphone. Pas de TikTok, pas d'Instagram, pas de YouTube, pas de Twitter. lépp loo xamante ni source de dopamine la rek dindi ko ci sa téléphone. Première bi lu tax mu am solo parce que ça permet à votre cerveau de comprendre que ni am na benn changement buy waaj a ñëw te changement boobu noonu ça se fait petit à petit. Deuxième bi mooy votre alimentation. li ngay lekk moom mooy définir énergie bi ngay am ci journée bi. donc lekk bu baax dafa bokk ci liy tax sa yaram bi du gaaw a sonn doo gaaw a tayal ci tâche yi ngay def mais lekk bu baax mën nga ko am ci lu yomb ay protéines ak ay glucides yu yomb. pour liggéey ci say objectif da ngay soxla nekk ci benn flow maanaam nekk foo xamante ni kenn du la déconcentré wala dara du la déconcentré. soo ko mënee chaque jour mën nga def deep work. Deep work veut dire travail profond en français. ça permet nga dugg ci benn flow boo xamante ne da ngay concentré wu à 100% ci li ngay def. pas de téléphone pas de distraction juste yow ak say objectif. personnellement su ma la doon conseiller ban heure ngay def deep work mën nga ko def juste après julli fajar wala julli suba parce que heure boobu noonu amul bruit te heure boobu noonu concentration bi dafay yomb trop. soo commencé deep work fayal sa téléphone def ko ne pas déranger ou bien nga def ko mode avion comme ça kenn du la déranger parce que il te faut 15 minutes pour nga dugg ci benn état de flow bu la kenn yàqale da ngay recommencer waat te 15 minutes yooyu am na fu mu xaj. idéalement suba gi moom moo gën a yomb pour nga concentrer wu parce que après midi bi soit bruit bi dalay sonal wala après heure boobu noonu da ngay sonn. quatrième étape bi mooy la méditation. dafay canaliser say xalaat daf lay permettre nga gën a concentrer wu ci tâche yi ngay def mais aussi dafay wàññee stress. commencement bi nag affaire bu soof lay nekk parce que 10 minutes yi mën na nekk comme 1 heure de temps mais ça se fait petit à petit. teg si boo nekkee croyant musulman ou chrétien da ngay soxla méditation pour mën a concentrer wu pour mën a aussi focus ci sa spiritualité. léegi suñu defaree suñu xel ba mu mën a affronter inconfort boobu noonu dañuy wax ci suñu yaram. 5e étape bi mooy faire du sport. comme ni ñu koy waxee un esprit sain dans un corps sain. di def sport dafay wàññi stress améliore la qualité de votre sommeil et aussi dafay renforcer suñu système immunitaire. chaque jour mën nga def 1 heure ou 1 heure 30 de sport. par exemple boo amul programme mën nga def la règle des PPL push pull legs. par exemple une séance où tu tires une séance où tu pousses une séance pour les jambes. après cette séance de sport forcément di nga sonn da ngay soxla repos. vient la 6e étape. 6e étape bi kon mooy nelawal. mais nelaw yu doy 7 heures ou 9 heures de temps nga soxla pour mën a récupérer complètement say énergie pour affronter say objectifs soo yeewoo. 2 heures avant ngay tëdd jëlal sa carnet nga bind ci li nga war a def suba gi comme ça booy tëdd doo xalaat lan nga war a def da ngay yeewu rek attaquer sa journée. 7e étape bi mooy il te faut une routine. ça veut dire lépp loo war a def waajal nga ko ba pare lépp loo war a def bind nga ko ba pare. jëndal carnet de notes wala bu la neexee aussi nga utiliser ay logiciels de tracking. par exemple man Notion laay utiliser parce que on dit tout ce qui est traqué peut être amélioré. mën nga jël 2 à 3 mois pour concentrer wu pleinement ci sa bopp concentrer wu ci say objectifs. yombul nag parce que dafa la discipline ak concentration mais xoolal résultat yi nga ciy jëlee après. personnellement man je vais le faire pour 1 mois 15 jours pour atteindre samay objectifs et je vais partager tout ici et suba laay commencer incha allah. et chaque semaine dinaa dugal benn vidéo pour wax leen sama évolution naka laay def lan laa xalaat lan laa jàppee monk mode lan laa jàppee deep work lan laa jàppee travail profond lépp dinaa ko partager ci sama chaîne YouTube. donc n'oubliez pas de vous abonner. et vous devez être extrême quand vous voulez changer votre vie et les nôtres ne se changent pas toutes seules. C'était Lamine Sow. Merci beaucoup.